Nous avons un réel plaisir de vous accueillir ici, au siège de la SOGIP, qui est la Société de gestion des infrastructures publiques dans les pôles urbains de Diamniadio et de la Fosse. C'est un honneur pour la direction générale de la SOGIP, avec la présence du directeur général, M. Damboch. C'est un réel plaisir de recevoir Mme Gonindour, directeur général du groupe Prince Art, ainsi que l'artiste Momoja, qui n'est plus à présenter. Merci, Monsieur le directeur général. Vous avez la parole. Merci beaucoup, Madame Diop, directrice de l'exploitation de SOGIP, chers invités, chers journalistes. Je suis très ravi de recevoir ce matin Madame Gonindour, directrice générale du groupe Prince Art, et l'artiste international Momo Dieng. Je suis ravi parce que nous allons signer une convention ce matin qui va nous permettre de lancer un partenariat avec la communauté culturelle de manière générale. Ce sera un bon début pour tous les artistes sénégalais et je remercie très sincèrement Madame Gonindour pour avoir facilité en rapport avec nos services ce partenariat que nous allons sceller aujourd'hui. Un partenariat pour aider le monde de la culture et aider donc les Sénégalais à mieux s'approprier nos infrastructures qui sont sur le pôle urbain de Diamniadio. Donc, je vous remercie tous d'avoir fait le déplacement pour venir participer à cette cérémonie solennelle de signature d'un partenariat entre SOGIP et Prince Art et qui va démarrer par un grand événement avec l'artiste international, comme je l'ai dit, Momo Dieng. Première fois où on va essayer de faire avec un artiste jeune qui est aujourd'hui quand même au devant de la scène, qui est pétri de talent et que les Sénégalais aiment. Donc c'est un projet qui nous tient à cœur et que c'est un début également de partenariat pour notre entreprise mais également pour le monde culturel. Je pense que c'est un départ pour que les artistes sénégalais aussi puissent s'approprier les infrastructures qui sont installées à Diamniadio pour dire que tout simplement la culture également comme le sport sont des activités qui normalement doivent être promus par l'État, doivent être soutenus également par l'État du Sénégal et donc on est là pour vraiment concrétiser cela à travers cet événement qui aura lieu le samedi 28 décembre à Dakar Arena. Nuyu monsieur le directeur di am mbégte lool vraiment di rafetlu kàddu yi di nuyu suma maman Ngoné di nuyu madame Diop Didi Guèye RG maa ngi nuyu di nuyu presse bi ñi fi teew ñëpp ak staff Momo Dieng yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal ku ne xam na ne nag j'espère que bu suma maman waxee li ma ci teg du bëri mais damay rafetlu rek li nga xamante ne moom la sunu directeur waaw nga xamante ne tey jii waxtaan wi j'espère que ni mu mel ci suuf lu ko dàq noonu la meloon ci kaw sànq bi ñuy waxtaan li mu def lu dul dalal xel te j'espère que ku fa nekkoon artiste ku dul man di nga ñeme waaw di nga am fit sincèrement ñu koy ñaanal di ko féliciter aussi yéen bi nga xamante ne moom lañ ko jox yàlla woyofal ko lool vraiment ku ñu estimer la ku ñu fonk la ci ay kàddoom yu rafet ci bëgg réewam aussi parce que lépp lu mu fi wax rek j'espère que bëgg sa réew weesul loolu parce que infrastructure yu ci mel ni yi nekk Diamniadio muy Dakar Arena muy stade Ablaye Wade ak pôle bi yëpp la fa nekk yëpp ñu defar ko lu dul réewum Sénégal damay wax sànq suma maman Ngoné ma ne ko man am naa chance dem suma papa Youssou Ndour yóbbu mu Paris Bercy mais bi mu duggee Dakar Arena mu dàq Paris Bercy waaw moo gën a macha allah la ma fa fekk
donc damay foog ne maa ngi ci réewu tubaab yi ndax liggéey bu mucc ay buñ ko liggéey te liggéeyuñ ko lu dul ñun artistes yi dama daanaka ñun lañ ko defal ak sport bi voilà mboolem culture lañ ko liggéeyal donc dañuy am mbégte lool ci partenariat bi nga xamante ne moom la ñu war a signé j'espère que doo leen ko incha allah doo leen ko réccu. incha allah waaw doo leen ko réccu yàlla na yàlla def ci jàmm yàlla def ci ay ndam loolu la ñuy ñaan ba ñeneen ak ñeneen waaw ñu dul Momo Dieng ñëw te incha allahu rabbi buñ ci paree ñeneen dinañ ñëw incha allah. waaw sunu ay fans fépp fu ñu nekk di leen wax ne daal jël nañ Dakar Arena. jël nañ Dakar Arena. yàgg nañu signé ay convention SOGIP parce que loolu mooy rôle am daanaka loolu sax ñi ngi ko jox madame Diop mii toog nga xam ne loolu mooy liggéeyam boobu responsabilité la yore ci biir SOGIP wante tey comme signature bi lu ñu délégué la man maa jëlal sama bopp signature bi ñëw toog pour signer ak Momo Dieng loolu nag li ko waral mooy ñaari mbir mooy d'abord label bi mu jël ruusuma cee dugal sama tur ndaxte Prince Art dañu am réputation fii ci Sénégal ak ci àdduna bi parce que dañu bokk ci label yi nga xam ni nit ñi dañ leen di tiitaroo ndaxte dañu am jaar-jaar am événement yu tax ñu àgg ci niveau boobu kon nag comme ñun ñëpp ku ci nekk da ngay soigner sa image soo amee label bu mel noonu bëgg a signer ak yow di nga nangu ñëw toog ak moom signer parce que loolu lu lay yokk la mais du la wàññi profité walla ci pour féliciter ko moom soxna Ngoné ndax talent yi mu jàppale bëri na Prince Art gis nañ liggéey bi mu liggéey Sénégal accompagner le monde de la culture def fi liggéey bu mucc ayib loolu nag ñun dañ koy ñëw dooleel en tant que directeur général de la SOGIP ndaxte moom moo yore lool wàllu woowu pour encadrer képp koo xam ne yàlla may na la talent wala sax mayu la talent mais ñu gis ni yow mii buñ la jàppalee nga mën a génn mën a feeñ loolu lépp def nañ ko parce que ànd nañ ak ñoo xam ne kenn xamu leen woon ñoom Prince Art ñu dem ba tey ñu leen di lim ci artistes yu am doole yi kon tey bu ñu àndee ak artiste boo xam xale la muy Momo Dieng nga xam ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi mën nañoo wax fii ci Sénégal ak sous-région bi ak réew yu bëri ci Europe soo fa demee xam nañ kan mooy Momo Dieng te pourtant tout tànk la parce que xale bu ndaw la kon ñun suñu rôle mooy ñu jàppale ko pour li muy def mu gën a baax kon nag Momo le 28 décembre donc l'homme du 28 décembre à Dakar Arena